al señor de male muso na ta fa jidita bi tun wo wo jido kono itabe sotola itata to le idingol ye tinyan kongola ita sonnawol ninga wa firo ki jang nse tegeke ninga tegeke do yata ni saita yela ferel be bondi ye do bondi ya sa malola ye continue la do kola anyo semene kote ye na mbato wol nyam ha est-ce que allemand kedulal min ki tok por dal di kata sen beto la almo dul hatlo mo fotol dul mo nga dol fana kenole ka tu bi ni elewo be bulu comment sifa hein elewo bente bulu elewo mo fula hein dobe 4e dobe 6e sai wala baga asolu ni la kunyal be abente le bulu yo wobe be abe surtiri ni wafirol ni wafiro ni netakulu ni netu wafiro abebe dendi wolla e nga ku jamal fanan kele ni kuranda ise fan jaraji ni dimma kuranda isa jaraji ni kema fanan paneta dula mendo isa tambindi ha alors donc ningela ku faham bake amunda ko mi premier wulindi ka kele ka kole ak kele ha ni ina ta jawbe jam ko mu kulori ni ja premier kolea bayal kan le mbit lo min to ha ya bayle ka tu aya bayle fam fam barntel wotumo ndel katin nyantilo lo kon ndel buka dube ngeno ni yaje nga dube ngo je jawbe nsay tele kabendo ni nata jam mbetilo lo kon ha nga say ni sama jo fanan nata sama jo be lapilale fo nga say ni na fan sinandi ngol wobe mbe ko dinini ngol ha nga nyo karandi ala le ka to dol bije wol mano ba ise dol fanan katan dinole ye wol forme ye nikindi a kunya a wa firi nya la na tabi nya be isa itan dino dola fanan nale nga wo fanan kele ha alka wa fija dile netakulo netuo alka wa fija dile nga wa fija akilo ma wa fule ba intelija ni futan nanja ni akiliango soto ina ka di amule na lu benta piriola ni saku sabale bebul ni saku nani le bebul iba be la balance wala sinya kili ya be pes ha kilo jelu kilo nka wa fi tawor da silulu tawrola pir kilinti jam ha yo bari ala la lu mo lu ma tel taworo ka nka wa fi le ha donc alfa mu na fa kam bak ha mu na fa kay ha adangolo yo est ce que alni la ko tan soro tamin ya lon ko alni mo li kul du yobu amunta ko comme atelier londo mi so ne tout le ma fon la al fan ngawul jang kata dula do to alita ali yalla londo sambo to won fon won fon yalla londo tel la ba ngala mo wo sal si fan ko nga kele ha nga eh nga dula nga tale na nyi dala sato mo mbija to mo sar yo balet ne ne tata je la ni haydara nga wol fana nga nyi do ko kenya itan dilale ha itel fana ni bele bele ndi nyi marsewol ha yo say yalo mo be wo kudi mal bare bi mo ne ma tel ni alla ni santro jam fo ko dumale wo din do ni premier le alo premier le ni lo al ha yo bi atel ni nga yatra bi do ko al ni nta dam do la kote ke yo mo ne ma tel ko ta da mi yalo ko atel left ma ko rolo won na bata wolo netetou alla ma fo bata bare al hamiko min ntel hamiko e fayda be nyin tilo mento sai netetou wala ma fangole masino fayda mumbe mbatari mbake bake ka tunyi netetu o nka nyi mumbe tabi nka be tumbu lol yo sai ni nga masingo soto wo fana benna do ko dol talalale ani lo sango ani jibio ha wo hammo fana bentole ka tunyi nga soto ndewe karo nka ma karol mbe kilo ke me fula tabila yalo ninte nga masino soto mbe kilo wuli kilingo tabila wala ha wo hammo fana bennal aha abarka president aha ha nda tata burkina le ha nga mun taraje nga mun karan nanje nga ne tu dada nga karan nanje le ka tu fana ni wulta la ja wo fana kiliya ngol bente bulle ha nka dada le bas ko bi fana yafo yo wo fana est ce que bi al mantara wo fero don to bi ba ha mba kan ne de premier wulta le ibende ma kam masin kola bari amam beti ya folo wo nyama comme la fitala nyamena bar masin fulo be abe hain nanje nyin do mba tabila nyin do mba bar yo masin fulo ya dadale ya ac nga ac telephone nga ac ya murundi ya sambana kote ha ifana ba ko hotel ha
Patio. Est-ce que kol dafa nang ye foaré ki je ntata je fana ha bungo wo fana mbi ha maw fode wo afele mbina nyina lawola ye bari ye jam banne itata le foka bendu kote ke e ye bungo lo nyenje amambang bara jam fatale ha premier ha ka nte fa nga bungo lole ah malo ay mbar ngalo nte fango en ngalo adi maye say ngalo atele bara atele nyanta ay atele nyanta bu ngolo lante bitu go si diamo ndi si diamo blawo ha ha bitu flak flo en ite lolo yalla ni mu president dole ha ite be mune ite be lolo mu seri mune kunna ni ka foko no yo ali president dole mu fo do say nga woto flak won ama premier yalla makoy nyami ha ñu jalla do ko kata ñami ali mbi ali mu la fa mi soto ñi do ko to yo awa akal de bañal yal kal ke manal al di mañol ni awa me de bañal me sala ko fla ko ndato mu sajo jam fo les e ko sajo jam fo mi yete groupe ma maro ami woni min ko mi mambo minani adani kongol baw minani ya ya haldum de pula min ko mi mambo re der groupe ma kon mi yetti yalla metti nelado muhammadu min yetta groupe ma marwa mi yedo dum min yetta kala premier parce que bangal ko be walli me mi wa ala jobdi mabbe ko alla yobata be gili min fuddondire mabbe dum di ha dubi sappo e ko fawi tamine gollida mabbe kono tay hona bangal kalisi ha ari rotande abe fuddi me nyawlude kalisi gilimbe fuddi me nyawlude kalisi min golla dem min gollanno comme kilo temdere ni kilo chapande jeego kono joni gilimbe fuddi fuddondire mabbe min golla gilo kilo temedidi ha temedidi ko fawi lumo si min addi mi yeyat jara kono mi woni gollude premier o mi yobi min gayni mi wa min beydi ka e odo dumuna kadi be nyawli mi don kadi min ngolla o wattuni ko dum mi woni gollude denon ke kabendu debbo rewbe kabendu gili o marché fuddi min meeda hebde gami yeya dami yeyi hitande goto dimmere be yitti men don kono gili min nangondire premier be dabbani men leydi gam monsieur le maire on kibe tere be darnan men don marché be darni mi palace marché dami yeya oji be darnani be ben kala abe wallina bibbe mabbe ben be darnani men gamin defa mbottare min worto be wadani men dum fop ko barki Allah e mabbe samna min boy yeyde te minen ko min sukabe ha min ari min woni mawbe min hebi bibbe min hebi tanirami kono barki Allah e premier e do dum minen yettabe ha wadu seydou ka kalis won fof ha joni min waawi yeede min andano min ko min natini min anda ko min hebi hen bénéfice ko dum e ko dum mi non mi woni gollirde de min go mi darni suudu mi darni darnani hore am suudu ko dum mi waluto ko mi abi ba walata to mi darni suudu mi sodi balni guluji chapantati tay matela mudum mi natine der suudu han ay kono senegal kono be wi debbo gorko ma wallondira der galle min gorko anko maso o soyan defense o soya e o nyakan defense kono si yayi hanebi bay min kat min lingo min kat ko mami wallito mo seeda ha Donc kay. O nga kay. Eh o su sa dame buide. O
am nañ fa lan netetou bi kungam bi guiné lay jogé fofu lañ koy jëndé wa guiné ñokoy indi fi ñukoy jëndé buñu jëndé ñu yobbar ko ñu dem défar ko ñi indi wat ko fi ñew ñi ñew jaay ko fi mais oul bi dañ koy jëndé 350 buñu ko toggé ñu indi ko fi ñu ñew jaay ko 325 amul ben prix mais buñu défé en poudre pour ñu yobbo ko ay foyer ça c'est 1000 francs là ça c'est bu ndaw bi genn wala bi 1000 francs lañ koy jaay lo tamé premier moko indi ñu ko est-ce que li ngeen di liggéey yéng ci genn yéng ci dund bu baax baax de top ko sen ñu ngi dund bu baax parce que man mi tabaxana neeg am benn place ak salle premier mo indi lool lepp genn laal suma xalé ñu ngi jang bu ñu jaay am bénéfice def nat lu ci dess nga yob ko nga dem jox ko sa doom lolou lepp dess nañ ko ani jappalé sax la ju baax wa ma koy jappalé kay bu baax wa su ngeen bëggé dem ba seen alaaji duñ leen né dédét du ngeen dem dédét duñ wax lool parce que tonnaay bi li ñuy tonné ci kër bi lañ koy yob mota kon nak légui amna est-ce que amna lo xamné yéne koy sentu ci promène ci jamono duñ tonné dañ koy ligé bi mëna jëm kanam ligéy bi ngeen xaar ci proverb lek fu nini ah nga fenne je ñaatam ah yaakar nañ de parce que liñu def bu opé ni kay day bax am ngeen ay machine aussi ngeen am nañ machine bi nak ci dibb bi moy problème bi day dibb mais du genn fofu moy problème mais machine luy togu netetou bi bo baxna mais dubu ka bi moy problème day dibb mais du mëna genné moy problème waaw ya kana wa problème ñu ci diko saytu pour mu mëna téggu ci yoon waaw waaw légui ban jafé jafé ngeen am légui encore jafé jafé lu ñu amante ah légui fi am leen problème jaay problème jaay bi am nañ ko parce que ñun jawbe fi kessé lañuy jaay duñu génné té netu lu kuy togg netu bar nañu légui amna ñaar groupement amna ñaar ndek ku ñu ñew fi pour jaay bi légui na jaay bi fofu la fi rek la duñu génné fofu moy suñu jafé jafé bi concurrence ba xex ko nak modi nga def qualité qualité bokoy def nak il faut emballage dugg ci pour que bi ñu mën ko labelliser est ce que yéne ngi top du programme ay mbuss yu bax yo xamné ci ngeen ko def wa parce que amnañ tamit machine kuy kep mbuss yi amna même suñu dekk fofu amnañ li ñuy bëgg bu féké bëgg na day ñuy wax ñew ba ci président bi wax ko ñun bëgg na ñaar sasé oubien ben sasé ñu défar ko ñu dem kep ko ci machine bi ñu jaay ko 1000 francs légui dal premier bu leen baye ngeen mëna demal seen bop bu sobé la buñu démé mën nañu yobbu suñu légui dal jangal nañ leen nap dal mën ngeen napal seen bop jëlé waaw waaw commencé na waaw jigen ñi nak xam nga fu ngeen dajé jappal ma bayima du ci ñak waaw xamna xulo yoy est ce que yeen jubo ngeen am leen lool seen digël xulo amul xulo amul dé kay xamul waaw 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 baxna kon nak madame jay hein ñu ngi ñoy wa bascule tamé ñu yi am fi ay bascule moy paquet ba vilan ak mor sisi ak mor sisi ñoy pécé ak bouba ñoy pécé netetou yi kon nak xam ngeen goor goor ñam lañu jariñ wa am na jariñ kay ci bascule bi mais wa sisi ci Allah la ndaka bundelma.
jaata do na ba fo man tara bantal do na ate do na ba alaykum salaam wa rahmatullah da présenté sa bo ya ay kan man may keba wilane de pc fi netetou waaw
ci ma nga seen premier fi mom fi lay liggé man ak mor cissé ak bouba waaw légui yow ak bouba ak yépp ñëne ci bék ak jigéen ñi waaw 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 jigéen ñi rek lañuy liggéel légui nak sen digënté ak jigéen bi la mëna tédé ci digënté ak jigéen ñi buñu péché dañ ñuy fay waaw liñuy fay kilo bu ne dañ ñukoy fay dërëm waaw bu leen balu dal kilo buñu ne war nañu fay dërëm waaw est ce digënté ba rata trop rata na mom bu baax wax di yalla amna ñok ñom jamm dal waaw est ce ne ñak ngeen wara tésé ci ah mom dañay bëri nak ça dépend ci client yi bu client yi bëré man mëna pèse 2 tonnes wala ma pèse 3 tonnes même ba ci mort ci lool yépp dañay am waaw.